entraînement tamit kon gaa ñëw may ko tamit 30 minutes tamit ñu ngi wax loolu yaaxaluñ dara mooy loolu. tey Prince nekk doomu Pikine ñu xewle lu mel nii dal la ci invité muy bàkk ak cosaan. ah dëgg la man moom du ma xeebal benn nit bisam wax dëgg yàlla du ma xeebal benn nit bisam moo tax tamit boobu ba tey tamit sama xel yëpp tamit si lii la nekk ndax foog ma ñëwal ko ndax nit ku nekk tamit bisam la am foog ma ñëw teewal ko ndax moo gën a rafet ndax ku si milieu sport lañ nekk ku si nekk day soxla sa morom ñun ëllëg dañuy am combat dañuy soxla ku jàppale waaw looloo tax mooy nga jël combat boo xam te ni loxo daan képp ñu bare ni Prince lan moo ko dugal ci Modou Anta nekk mbër moom mat jiitu la ci làmb ko dugal Prince ci Modou Anta. waaw tey comme lu ma la waxoon rek moom xale bu ndaw laa dama nekk sama yoon nekk samay entraînement te làmb laa fi nekkal tamit waaw tey jii man fu ma teg sama bët defe naa ne tamit boo ko buggee yegg amul lenn loo xam ne da nga koy moytu wala di wër lu nooy. est-ce que xalaatoon nga sa carrière bëri Modou Anta. non mosuma ko xalaat wax dëgg yàlla mosuma ko xalaat yow boo xoolee sama yoon macha allah ma nekk xale bu ndaw ba ma duggee si làmb tamit yàggul noonu wax dëgg yàlla ñooñu dañ leen doon seetaan nii rek ñuy bëre waaw buñ la waxee yow combat moo daan da bàcc seeraas ñun booba ñu ngi toll daanaka ay booy wala ñu sul leen tuuti ñu topp combat beeg yooyu tey jii buñ demee bu bëre moo daan da tamit fierté la si ñun quoi waaw di waaj combat bi tamit bu baax ndax am na fu mu jaaree bàcc seeraas te ñun bàcc seeraas dañ koy jëlee revanche bi waaw loolu ñoo ko fa am Modou Anta mbërëntaan la de waaw mbërëntaan la mais man xale bu ndaw laa dañ maa yónni yaa xam bi moom mais Prince moo tax choix bi nekk Modou Anta yaakaar naa adversaire yi teewul bari nga choisir Modou Anta pourquoi choix bi waaw man sax loolu daf ma bett comme lu may wax chaque jour rek man moom bépp information buy ñëw si man danga naa si man lay mujjee yegg si ndax man entraînement rek lañ ma sas waaw lu si des gars yi ñoo koy mottali dañ ma waxee Modou Anta tamit wax dëgg yàlla aw ma si benn xel ñaar dama ko jël rek àndaa nga mbër ak mbër te tamit xale bu ndaw laa war naa mën a liggéey loo xam ne day daal Modou Anta est-ce que yaa ngi sóoraale expérience Modou Anta parce que li mu bëri exemple bëri ko bàcc séerase daan ay daanaan yu bare expérience Modou Anta waaw dëgg la lépp maa ngi koy gis di ko seetaan dëgg la combat yi bëri na ay foog yooyu noonu mais loolu ak làmb ñoo ànd te lu ma la wax rek boo bëggee dara tamit foog nga def dara boo bëggee doon champion foog nga daan ay champion combat bi dañ ko waaj ni mu waree nag wax dëgg yàlla ñaan yàlla may ñu si ndam bu seddu guy mais seen keroog si taxawaay bi ñu gis nga sutee Modou Anta lu bare taxawaay bi loolu te ci Prince wala du ci Prince waaw dëgg la comme gars yi nuñ ko gisee rek ndax ñu bëri ñu ngi naan kii ndax Modou Anta la wala du Modou Anta mais Modou Anta la waaw ndax Modou Anta amaana tamit dëgg la bu combat bi jegesee du mel noonu dina entraîné dina préparé ànd ay mboqam man tamit dinaa entraîné gën a waajaata samay mbokk ndax combat bi def na février la amul lu dal sa xel bi nga ko gisee rek dalu sa xel non man du ma xeeb benn adversaire wax dëgg yàlla du ma xeeb benn adversaire ndax gëm naa ne boo tuutee sax si ngay gën a danger si man ndax comme damay xaw a naagu wala bëre excès de confiance ak yooyu mais buñ ne tey la ñuy rey Prince si laay gën a mën a pare tamit mooy loolu. Prince keroog Modou Anta ba ñu taxawee ñaar gars yi nag taay maanaam différence de poids yeeg taay yi ñoo laay ñëw dafa bëri différence tey booy toog di dégg loolu est-ce que du am lu def sa xel ak jàpp yow. non musuma jàpp loolu ndax sama gars yi wax dëgg yàlla duñ ma may dara mbër chaque jour da ngaa war a entraîner loolu lañ may wax damay entraîner ba nii man aw ma temps de récupération damay entraîner ñoo toog sama gars yi sama retour bu jëree ma tëdd. daan Modou Anta fan la yóbbu Prince. daan Modou Anta fu mu mën a yóbbu Prince sori na moo tax dañ si def lépp luñ mën ànd seeg si leen boobu ànd seeg waa Pikine ñaan yàlla defal ñu si ndam waaw di leen nuyu bu baax tamit di leen jox seen wàccuwaay yéen journaliste yi. mais est-ce que waxaale bi yokkoon émission bi sa diggante ko waxaale bi yokkoon. waaw man moom lu ma la si wax fen ndax man lépp sama nijaay lay jaar. baax na ñu ngi tàggoo jaaree sama nijaay Fallou Mbogo ak sama mag Pape ak Tabeek Ala Diop wax dëgg yàlla bu ñu waxtaanee rek ak sama yaay dañuy jubóo waaw man aw ma si benn accord loolu demal bëri bi di nuyu tamit gars yi bu baax di leen wax ne ñu waaj combat bi di nuyu tamit sëñ Baye nga xam ne mooy loolu sama zimo la Baye Sidi di leen nuyu yéen journaliste yi bu baax di nuyu tamit Abou Sefa Marème Naar waaw mooy loolu jërëjëf yéen mooy loolu Marème Naar jaamu si moom rek moom sama waay la bu ma ko gisee tamit dama yokk lu bëri amul sago si man tamit noonu laa mel si moom mooy loolu mais yàlla baax na daal yàlla ñëpp am jàmm mooy loolu loolu wax loolu waaw man ba may gëm ni moom war na mën a nekk champion loolu tey waaw mbaay bu ndaw ngi nii ci mbaay ak doy waay waaw loolu am na
xam nga comme ni ko gars yi waxee jàmbaar day bëgg jàmbaar te yaakaar naa peut-être moment baax na xam mën nañu comme daal boo gisee ñuy toog peut-être di sonn ci moom moom tamit noonu la mel si ñun ñu amee làmb tamit noonu la ciy daj parce que ñuy toog day sonn ci ñun te nit moom ni mu la jàppee rek noonu la ci mën a jàppee waaw di wax nag na waa Pikine bépp wàcc suñu combat ñu ne Modou Anta yàlla suturaal na may si dem sedd bi waaw moo tax dafa duggoon Pikine am lu mu fa def waaw bëri daal ay xale yu ndaw lañ waaw instant bii ne comme que màgg na moo jaar ñu jéem a fomp rongoñ waaw jàll sedd yow lu gars yi wax yow waaw man gars yi ñu ngi wax instant bii ne nii jot na dafa ñeme jël combat risque na. waaw mais instant bii dafa ñeme jël combat risque. mais instant bii waaw bàyyi naa noonu la gars yi ne bàyyi combat risque léegi moto bàyyi naa combat bu yàqu mu ne nañ ko ko jox. bu yàqu mu ne nañ ko ko jox. léegi sama morom laa jël sama morom ci làmb yu bëri nañ waaw ku mel sama combat ma ne combat bari combat bu neex la maa ngi préparé combat bu neex waaw képp koo xamante ne jox lañ ko samay instant d'accord rek man pare naa pour bëre waaw maa ngi waajal bu baax a baax incha allah kontaan nañ ci yow bàyyi ko mu dem ndax mu ñëw aja baal nga dem nga waaw daal kontaan naa ci yéen ñeent ci kenn yéen ñu mbër ñi mel